waaw salaamaaleykum ñaa ngi leen di nuyu bu baax maa ngi tudd Babacar Tall doon secouriste en même temps formateur tey dañoo ñëwoon fii nii en tant que volontaire parce que ku wax volontaire xam ne dañuy ñëw di def te yàlla tax donc on s'est engagé de jógee département Bambey plus précisément dans le village de Ndémaysa là où habite Serigne Babacar Mbow et sa famille. On a déployé plus de 5 éléments Croix-Rouge yoo xam dañ faa jógee juste ñu ñëw depuis jeudi on est là pour jàppale nit ñi sur les gestes du premier secours mën leen a dimbali si li nga xamante ni moom gàllankoor yooyu dañ ko mën a am ba nga xamante ni ñun suñ si amee yenn tolof rek ñun def lu dul renvoyer médecin ñu évacuer parce que depuis jeudi ba tey ñu ngi si liggéey bi te gis nañ aussi présence Croix-Rouge ak présence su santé bi moom am nañ si solo bu baax a baax a baax a baax. kon xam ne ndaje mel ni day bëri nit ñi en tant que kuréel goo xam ne da ngeen di taxaw di liggéey ba métti. loolu kay mën naa ne moom metti na tuuti mais dafa doon loo xamante ni moom adapté nañ ko parce que waañ bi ku di si waañ bi plus de 60 mbana nga taal ko avec actuellement ñu xam ne les femmes ñu si bëri ay asthmatiques lañ te asthmatique moom ku ko wax xam ne saxaar ak yooyu moom ànduñoo ak yooyu. moo tax à tout moment suñu éléments yi ñoom ñi ngi si biir di doxantu di xool ñi nga xamante ni ñi ngi am problème de respiration wala ñi nga xamante ñi ngi am problème si seen santé ñu mën leen a profité jël leen fii ñu li mu gën a gaawee pour ñu mën leen a defal les premiers soins yi nga xamante ni moo warloog ñoom lu ko may rek su ko amul parce que waañ bi paaka yaa ngi fi dagg dañuy def pansement yi dañuy essayer di leen defal les premiers soins yi nga xamante ni moo si war parce que crise yi dafay am tàng na trop maa xamante ni damay mujj sax dem si jëwriñu waañ bi naa leen fexe leen ba nga xam ne ñoo nekk si waañ bi ñuy mën di naan ndox parce que c'est très intéressant soo nekkee si waañ bi di ñàkk di naan mais liñ si gis daal mooy que ñoom duñ lekk duñ nalaw loolu nag moo waral nag li nga xamante ni liggéey bi xaw a tar si ñun mais nag teewul loo xamante ni luñ taamu la luñ bëgg la suñ sañoon nag doo am mais quand on le fait dañ koy def ak bëgg-bëgg xol boog neex lañ si àndal daal vraiment. waaw message bi may lancer partenaires yi mooy que ici à Nguiss Bamba pour qu'on ñu def lépp li nga xamante ni ba nga xamante ni case de santé dina fi war a mën a am wala poste de santé dina fi war a mën a am parce que c'est quelque chose loo xamante ni c'est très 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 intéressant si benn localité ñu am ko fi comme message bi ñuy lancer toujours li la nga xamante ni moom la les éléments de la Croix-Rouge li ñuy wax lépp dans chaque maison ñu am fa benn secouriste boo xamante ni dafaa nekk pour au cas où les cas d'urgence ñoom ñu mën koo jël man loolu laay lancer fii nii ici à Mbacké Kadior plus précisément à Nguiss Bamba pour que ñu am fi ñoo jima am benn case de santé ñu yokk formation bi au niveau des Baye Fall ou bien au niveau des ñi nga xamante ni ñoo fi dëkk ñu jim leen a defal formation secourisme ñoom nga xamante ni suba suñ ñu gisuñu ki benn élément Croix-Rouge gisuñu benn médecin yenn cas d'urgence yi ñoom dañ ko mën a jëlal seen bopp ba nga xamante ni du doon benn problème parce que juste ce sont des gestes de premier secours yoo xamante ni maintenir la xam-xam la si bopp lay des chaque jour nga koy pratiquer chaque jour loolu di la gën di mën a kii te lancer waat ñi nga xamante ni ñooy ñëw di màggal si suñ dee ñëwati ñuy indi seen comprimés yi nga xamante ni moom leen utiliser parce que on a constaté que beaucoup asthmatiques yi indi wuñ seen i garab indi wuñ seen i pompe man des fois ça me pose problème alors que yow xam nga ne yow da nga feebar da ngay dem dugg si waañ ngay ñëw te indi woo sa garab yi nga xamante ni moom nga war a jël wala sa leneen ak leneen suñ dee màggal si te lépp li nga xamante ni moo ñu warloo ñun di ñëw di ko def ñoom suñ dee ñëw it nañ ñu dimbalee si loolu nga xamante ni su boobaa liggéey bi dina yomb si ñun dina yomb si médecin bi aussi nga xamante ni du am benn problème fii aussi si sëriñ depuis man avant l'arrivée du médecin mën naa ne évacué naa 5 personnes parce que quand je vois que parce que am naa fi thermomètre su ma gisee ne température bi c'est un peu élevé plus de 37 38 du ma def lu dul évacuer parce que on sait pas que ba xam am na pali wala amul pali donc depuis jeudi mën naa ne évacué depuis jeudi jusqu'à ce temps-ci évacué nañ 5 personnes yóbbu leen au niveau de l'hôpital de Mbacké. Maintenant, actuellement, on a consulté plus de 57 personnes ou bien 58 personnes environ depuis bi ñu ñëwee ba tey avec ak ñu ànd seeg sunu jëwriñ bi nga xamante ni mooy médecin bi docteur Sall ak sunu góor gi nga xamante ni mooy distribuer li nga xamante ni mooy garab yeeg yooyu te tey aussi di rappel lépp tout est gratuit consultation bi gratuite la su la consulter garab yi nga xamante ni moom lañ la war a jox tamit c'est gratuit donc loolu ñu ngi koy santé li nga xamante ni mooy médecin chef bi nga xamante ni moo nekk au niveau de Mbacké di ko santé góor gi tamit di ko santé tamit sunu docteur Sall